الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد mbokk jullit yi ñoo ngi dénk sunu bopp ragal yàlla di leen ko dénk di wax ne bëgg sam réew bëgg sab dëkk bëgg sa suuf loolu yàlla da ko bind mooñaale ko ak ay mbindeefam ba tax na lu bëree bari ci mbindeefi yàlla yi nga xam ne dañuy dund moo xam doomu aadama lañu wala ay xayawaan lañu wala ay njanaaw lañu yàlla da leen di bind mooñaale leen ñu bëgg lool seenu dëkk bëgg seenum réew bal lenn ci mbindeefi yàlla yi sax dañuy wax ne bu ñu leen jële woon fa ñu cosaanoo dëkk fa xam ko yóbbu leen ci beneen barab loola da leen di jural ñu ñàkk seen bakkan moo tax al asma'i rahimahullah di wax ne ñetti jikkoo ngi nii yoo xam ne nekk na ci ñetti xeet ci xayawaanaat muy mbindeefi yàlla yi mu ne gileem day sopp lool dëkkam sopp lool suuf si nga xam ne fi la xam mu ne doonte dafa gëcc mu ne picc mi muy ñanaaw day bëgg lool am tàggam doonte fam ko tàgg sax fu bekkoor la mu ne waaye nit tamit noonu la day bëgg lool ab dëkkam bëgg suufam doonte xam na ne faneen sax foofa ëpp njariñ ci moom waaye teewul day bëgg fi nga xam ne fi la cosaanu loolu moo tax mbokki jullit yi mu bokk ci àq yi nga xam ne sunum réew nit ki am réewam ab dëkkam suufam da koo am ci moom mooy mu bëgg dëkk boobu yi nga xam ne fa la dëkk loolu nit ku koy def ku ne am nga ci royukaay bu mag yonente bi alayhi salaatu wassalaam keroog bi muy bàyyi ko Makka ñu génne ko ma nga taxaw ca kaw waruwaayam ba ca place ba ñuy wax al azawra ca Makka di waxanteeg Makka naan ko maa ngi waat ci yàlla ne yaay suuf si gënal yàlla ci kaw suuf yi yaay suuf si yàlla gën a bëgg su fekkoonte ne génnewun ma ci sa suuf day du ma génn muy ay baat yu rafet yu taaru lool yoo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf ko doon tàggutoo ak dëkkam bi nga xam ne moom la miinoon xam ko di ay baat yoo xam ne day wane cofeel gu rëy gu xóot gi nga xam ne am na ko ci ab dëkkam te mooy makkatal mukarrama am ko ca xill ba am ko ca xaram ba am ko ca montagne ya am ko ca xur ya am ko ca ndox ma am ko ca sax ba ca climat bi nga xam ne moo fa am alxaafis az-zahabi bi muy wàññi mbir yi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam da koo bëggoon lool ba muy lim boole na ci ne dafa bëggoon lool jabalu uxud waaye daa bëggoon ab dëkkam bëggoon suufam loolu sax moo taxoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam bëgg gim bëggoon suuf soos nga xam ne fa la sosoo fa la yaroo fa la màgge ak matal gim doon matal kóllëre jëme ci moom ak di askanoo ci moom teewul ba mu demee ba àgg madina it ma ngay ñaan yàlla def ci moom mu bëggu madina ndax bu dul loolu rek mbëggeelam dana des ci suuf soosu muy makk moo doon wax ne allahuma habib ilayna almadinata ka xubbina makkata aw ashad ni ñu bëggee màkk wala ñu ko raw sax yàlla sunu borom tabaraka wa taala nangu ñaanam googi ku bëggoon madinatul munawwara la moom alayhi salaatu wassalaam daana def bu jubee madina rek da ngay daal di gis mu daal di kontaan lool bég lool anas ibnu malik radiallahu taala anhu nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam su masaana jógee ci ab tukki ba gis mandargay dëkk bi ak yoonu dëkk bi da ngay gis muy soññi waruwaay wi nga xam ne moom la war ngir lan ngir bëgg fi nga xam ne moom mooy madinatul munawwara ànd ak li muy bëgg madina yi lépp it mësta fàtte fi nga xam ne moom mooy makka lahzatan wahida ndax bakkanam xolam xaatiram lépp mi ngi xalaat waxtu wu nekk ci suuf soosi nga xam ne fala sosoo fala màgg muy màkk loolu lim ñuy wan mooy importance bi nekk ci nit ki bëgg ab dëkkam bëgg suufam bëgg fi nga xam ne fa la yaroo màgge fa te it di fa askanoo loolu la ñuy wan dina ko feena neen l'islam day woote ci principe bu mel noonu mu bokk ci liy wane nit ki dafa bëgg ab dëkkam it mooy muy nangoo défendre suufam nangoo défendre am réewam waaye nangoo défendre it ab deram ak deru ñi nga xam ne ñoo fa dëkk loola sax dañuy wax ne ku koy def ba faatu dikkale da ngaa dee da ngaa faatu ci yoonu yàlla loolu moo tax lislaam waral ci kenn ku nekk mu sàmm ab dëkkam bal yoonal sax ne nit ki mën naa
jihaad ci yoonu yàlla ngir défendre pas-pasam défendre yi li nga xam ne moom mooy ab dëkkuwaayam woote ci ñu aar li nga xam ne moom mooy dëkkuwaay ci noon yi ak képp koo xam ne da caa bëgg lu ñaaw jëmale ko alayhi salaatu wasalaam fedd leen lu mel noonu keroog ca xutbatul wadaa ba muy wax ne tuur deret ci jullit ñi ak seen alal di ko lekk ak di yàq seenu der dafa araam keroog lam ñu jàngal foofu mooy kon nit ki dafa war a sàmm ab deram ngir dëkk bi nga xam ne fa la dëkk sàmm dere yi nga xam ne ñoo fi dëkk it yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis boo xam ne Abu Hurayrata moo ko nettali doon na wax ne na ngeen wattandiku juróom-ñaari mbir yoo xam ne day allégué ñu ne ko yan mooy juróom-ñaar yooyu mu ne ashirku billah wa sixru wa qatlu nafsi allati harrama allahu illa bilxaq mooy faagaagal bakkan boo xam ne kenn teg ko ci ak dëgg loola lim ñuy jàngal mooy nit ki kon daa war a défendre am suufam waaye défendre ñi nga xam ne ñoo ko dëkk Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu bis day xool kaaba gi ni mu taaroo ni mu màgge ni mu mate ni mu amee hayba ni mu amee worma mu ne ko ma a'zamaki wa ma ashadda hurmataki xam naa ne day màgg nga lool sa worma it rëy na lool waaye nag maa ngi lay waatal ci yàlla ne ab jullit boo xam ne ak njullitam wér na moo la ëpp worma fa yàlla Abdullah ibn Umar doon na wax ne bokk na ji nga xam ne day dugal nit ki ci guuta te du am fenn fu mu mën a jaar mooy mu faagaagal bakkanu moroomam boo xam ne dëgganul mu di ko rey loola day ki koy def di ko sàmm day wane ne ku bëgg ab dëkkam la ku bëgg suufam la waaye kuy sàmmi der yi ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk ba mu nekk la muy lu mat a bàyyi xel lool yonente bi alayhi salaatu wassalaam day wax ne képp koo xam ne dafa nekk ci dëkk ñu bëgg koo faagaagal bëgg koo xañ liberté am mu taxaw défendre boppam défendre ak njabootam nee na kooka bu faatoo dafa faat ci yoon yàlla borom bi subhanahu wa taala dafa bañ lool kuy lor jullit ñi inna alladina yuhibbuna an tachia alfaisatu fi alladina amanu lam ca teg mooy lahum adabun alimun fi dunia wal axira waaye mu bokk ci ñi sàmmi ab dëkk it mooy sàmm deri nit ñi ak sàmm wormay nit ñi ba kenn ku nekk àqam ak sañ-sañam ak yelleefam kenn bañ koo jalgati yonente bi alayhi salaatu wasalaam wane na ne ki nga xam ne dañu koo rey ngir défendre ji mu doon défendre suufam di ko défendre diineem di ko défendre ab dëkkam nee na ki ko def mook ñi shahid ñoo bokk benn atte man qutila duuna maalihi fa huwa shahidun wa man qutila duuna diinihi fa huwa shahidun wa man qutila duuna damihi fa huwa shahidun wa man qutila duuna ahlihi fa huwa shahidun moo tax benn waay ñëw na ci moom ne ko waa su ma dajee woon ak benn waay mu bëgg a jël sama alal ndax dama koy jox mu ne ko déedéet bu ko jox mu ne ko ndax gis nga ne mën na maa xeex ak moom mu ne ko waaw mu ne ko ndax gis nga ne bu ma ko rayoon nag lu cay xew mu ne ko bu ma rayoon mu ne ko fa anta shahidun su boobaa shahid nga mu ne man nag bu ma ko rayoon mu ne ko moom day dem sawara moom mi la rey kon daa bokk ci yi ñuy téyee am réew yi ñuy sàmme ab dëkk mooy fexe ba sàmm dëkk bi sàmm der ñi fi nekk waaye sàmm suuf si bokk na ci it mooy ay moyens yoo xam ne nit ki dana jaar ngir sàmm dëkk bi nga xam ne fa lay askanoo fa la dëkk bu ñu bëggee jàmm am loolu bokk na ci mooy nashrul wa'yi bi qiimatil watani fexe ba jëmbat ci biir nit ñi valeur bi nga xam ne ab dëkk bi nga sosoo yaroo fa da koo am nga jëmbat ko ci kenn ku nekk ci ñi fa yeewoo loola day waral li nga xam ne moom mooy dëkk ba nga nekk day wane ne bëgg nga ko day wane ku koy défendre nga fexe ba bañ sàmm gëmloo leen lu mel noonu xam yëgloo leen valeur bi nga xam ne moom la suuf si am sàmmloo leen ay mandragaam ay jeexitalam ay moomeelam kenn bañ faa jalgati wala muy yàq loo xam ne amul sañ-sañu di ko yàq al asma'i daf doon wax ne boo bëggee natt nit ki xam lan mooy matal kóllëreem ci digganteeg dëkk bi mu dëkk suuf si mu yaroo nee na xoolal ni muy soppe dëkk bi xoolal ni muy soppe ay mbokkam yi fi nekk nee na waaye nag xoolal ni muy jooyee li nga xam ne moo ko raw ci dëkk bi tañ waroon ko mën a réaliser ni mu koy mettee loola day wane lan mooy ku bëgg sa dëkk faaw nga jëmbat ci biir nit ñi wan leen lan mooy walooru ab dëkk bokk na ci it mooy bu ñu bëggee wane ne dañoo bëgg sunu suuf bëgg sunu dëkk
mooy ñu jëmbat ay jikko yu baax ci biir société bi nga xam ne ñoo fi dëkk. loolu lu am solo la ci biir lislaam ndax jikko bu fekkente ne amul jikko ju rafet bu fekkente ne amul say boo nga xam ne lislaam la rek yoo xam ne dafa raflewu. jikko bu fekkente ne amul ci biir diine amul ci lislaam day mel ne yaram boo xam ne amutu gu jikko mooy lépp jikko ju rafet saa boo xamee ne nit ki sàmm na ko taxawal ko bay ba nga xam ne lépp dina baax waaye su ko nit ki ñàkkee sàggane ko su boobaa li muy waral mooy sànku nañ. innama al umamu al axlaaqu ma baqiyat fa in humu zahabat axlaaquhum zahabu wa ida usiba al qawmu fi axlaaqihim fa aqim alayhim ma'taman wa awida. jikko ju rafet ni mu amee solo ci biir ab dëkk ngir ñu mën faa dëkk tax na lislaam def ko li nga xam ne moom mooy symbole day wax ne ad diinu al muamala te muamala mooy jikko ju rafet. diine nekkul rek ci julleeg woor a joxe azaka yooyu dëgg la baax na de waaye nag nit ki caa war a boole ànd ak jikko ju baax lool. al Fayruz Abadi rahimahullah day wax ne na ngeen xam ne diine lépp jikko ju rafet la. ku la ëpp la jikko ju rafet ba nga xam ne moo la ëpp diine. kon jikko ju rafet dafa nekk benn loxo bu diis boo xam ne day participer ci sàmm xeet wi sàmm réew wi sàmm civilisation yi nga xam ne moom mooy doxalinu réew. bokk na ci yi nga xam ne day wane ni nit ki daa bëgg am réewam suñ ko bëggee mooy fexe ba fonder famille boo xam ne famille bu baax la bu jub lañu. famille bu baax bu jub la ndax loolu mooy indi lan mooy indi xeet mooy indi société boo xam ne bu jàppaloo lañ société boo xam ne ak mbaax rek moom la ñuy xam. am na ibaara buy wax ne inna waraa kulli rajulin azimin abawayni murabbiyayni. nee na foo fekk waa ju baax ju màgg ju amal lislaam njariñ xamal ne am na ñaari wayjur yu baax yoo xam ne ñoo ko teete. kon wayjur yi faaw bu ñu bëggee tabax dëkk boo xam ne bu baax la ñuy doon faaw ñu yar njaboot gi defaral leen ba ñu baax. kenn ci borom xam-xam yi jàngale wàllu ilmu nafs day wax ne bu ngeen bëggee ma wax leen nu seenu njaboot mel ëllëg buñ dundee juróom-ñaari at jox leen ma leen ma wan leen li ñuy mujjee nekk ëllëg. li ñuy jànge foofu mooy ar rijaalu laa yuladuuna bal yusnaun mooy ay nit yu baax yu tekki du ñuy jur rek waaye dañ leen yi defar dañ leen yi liggéey dañ leen yi yar. kon al masuliya mooy responsabilité mi ngi ci bu ñu bëggee taxawal dëkk boo xam ne bu baax la bu laab la boo xam ne jàmm koy ëmb mooy faw ñu fondé famille boo xam ne ñëpp dañuy tàmm ak mbaax ñëpp dañuy bëggal nit ñi aw yiw ñëpp dañuy jàppaloo ñëpp dañuy ànd défendre li nga xam ne moom mooy seen suuf xeex ñi nga xam ne dañ faa nar a dugal lépp loo xam ne luy yàq la. bokk na ci yi nga xam ne day wane nit ki dafa bëgg suufam dafa bëgg réewam mooy at-tasabbutu min al axbaari wa adamu nashri al isaa'at mooy fexe ba yi nga xam ne moom la ñuy rabbu muy ay xibaar yoo xam ne dara wéru ca nga xam ne mën naa taal ab dëkk mën naa taal am réew nit ki lu ko ca dikkal rawatina bu dee njiite mu jëm koo tasabbut leerlu ba xam ndax loolu lu wér la ndax lii ñuy wax di ko askale na diw sàngam ak diw sàngam lu wér la su boobaa loola warteef la wax nit ki da ko war a am ngir sàmm li nga xam ne moom mooy dëkkam wane ne daa bëgg suufam. yaa ayuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma faaltum naadimina la ñu yàlla jàngal sunu borom tabaraka wa taala. mu bokk ci yooyu yi nga xam ne it day wane nit ki daa bëgg ab dëkkam te it daa bëgg jàmm am fa mooy mu di ko ñaan di ñaan yàlla defal ko sécurité ci ab dëkkam defal ko kóolute defal ko it dëkk bi nekk dëkk boo xam ne ñëpp ñi fi nekk dañuy nekk ay nit ñu baax ñu laab. ñaan moom yi mooy ngànnaayul jullit bi mooy yoonu mucc mooy esel bi nga xam ne ci la nit ki mën a jaar egg waaye mooy càkkutéefal ñi xam yàlla mooy waruwaay nit ñu baax ñi mooy wéeruwaay ñiñ tooñ ak ñi doyadi. bu fekkente ne ñi ngi wër di jàngat bu baax a baax xare yi nga xam ne jot nañ koo jàng yonent bi alayhi salaatu wasalaam ànd kook saxaaba yi da ngay gis ne la ci ëpp solo ci loo xam ne ca la gañaay ñëwee mooy ñaan. ca loolu gaswatu badrinil kubra bi nga xam ne moo gën a rëy ci xare yi soo koy jàng ba gis ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon taxawee di génn di ñaan boroomam tabaraka wa taala ñaan yu rëy rëy ba Abubakar Siddiq taxaw na ko kafaaka munashadatuka rabbaka fa huwa munjisun laka ma waadak doy na li ngay ñaan doy na suñ boroom dana la jox lim la dig. loola guerre la woon loola xeex la woon boo xam ne ay yéefar ñoo leen bëggoon a faagaagal waaye sunu borom tabaraka wa taala dafa leen gañaay lu rëy li ñuy jàngi foofu mooy lan
ku bëgg sécurité ku bëgg kóolute ku bëgg lu baax faaw ngay ñaan li nga xam ne moom mooy jàmm ci ab dëkk bi ci mujj mooy liy sàmm ab dëkk tey wane ne nit ki da koo bëgg mooy ña fa nekk ñëpp ànd doon benn te bañ a tàqalikoo taxqiqan li qawlihi taala waatasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu ñun ñëpp nañu ànd ngoytu buumu yàlla gi ca bañ a teqalikoo bennoo googu moo ñuy may force bennoo googu moo ñu may doole waaye bu ñu teqalikoo loolu feebal la ñuy jural bu ñu teqalikoo xëccoo la ñuy jural te xëccoo aw ay la borom bi tabaraka wa taala nee na woon wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhhaba riixukum wasbiru inna allaha ma'a as-sabirin نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينصر الإسلام ويعز المسلمين وأن يحفظ بلدنا من كل سوء ومكروه ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين